إن قدم الأنبياء فاق أرسال الأنبياء dellu Kossy fa faydu ba tàkkee xel fa koo nangu su ko Baay Ñas santaane nag fay mujj nekk waru gar ci bépp taalibe ba tax surgam ba xaadimu saaxibul fayda atijaniya abdu madharu zaati di cheikh Baye Mamoun Ibrahima Ñas woote bés bu mag journée internationale dellu Kossy bëgg Baay liggéeyal Baay sant Baay Ñas al yawmul aalami lil awdati ila Kossy mahabbatan wa xidmatan wa shukran de Cheikh Ibrahima Ñas radiyallahu anhu journée internationale dellu Kossy bëgg Baay liggéeyal Baay sant Baay Ñas le 23 décembre 2023 ci Kossy Baay bés la boo xam ne Baay Ñas ci boppam moo santaane woon ngir ñu dellu Kossy nañ déglu kàddoom yi ginnaaw bu mu waxee ne ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam jaa'ani wa ana fii Kossy ba wax ja jeex ba tax Baye Mamoun Niass dellu Kossy ba pare nag di woo taalibe yi muxaddam yi njaboot gi le 23 décembre bés bu mag ci diine ji bés bu màgg ci xadara bi ñëpp di ko fuglu Kossy Baye kenn du fa xaj mbooloo mu bari bay rëj-rëjloo Sénégal ba bitim réew ndax bésu yokkute la kenn warta am ngànt képp ko jàpp ci bés bi nag na la wóor ne yaa ngi xidmaal Baye Niass te fa wax ne képp ku ko xidmaal fa ngay jot sa càkkutéef programme ba fa ñuy xëy jàng alquran setal dëkk ba amal exposition ba pare visiter barab yu sell ya cérémonie officielle ba 15h30 17h toftal ca conférence Cheikh Abdoul Baqi Cheikh Hassan Deme borom xam-xam bu mag ba fa saxa boole ca moo koy amal thème ba muy waxtaanee mooy na Baye Niass daan dundee ca Kossy taalibe yi mën cee jàngee fañ fay xamal guddig zikkar mboolem zakiru xadara bi ña ngi leen cay oo Cheikh Ibrahima Ndaw moo ca jiitu aw sa yeeg naar yi ñëppay ñëw gàmmu ga 21h lay tàmbali ñu toftalaat ca zikkar 1h du matin ci la causerie waxtaan wu mag ka koy animé mooy xaadimu saaxibul fayda Cheikh Ibrahima Mamoun Niass ñu gën ko xam ci Baye Mamoun ay ndaw waxtaan wu nar a neex fay ànd ak xaal ànd ak xam-xam bés ba nag mi ngi am ci ndigalu alxalifa Cheikh Mouhamadul Mahish Cheikh Ibrahima Niass xaadimul umma sous le haut patronage fañ koo dara jaalee kàngamu faydu bi mooy Serigne Aliou Cissé Serigne Baye Niass Serigne Baye Ma Abdou Niang Serigne Ibra Fall Cheikh Mouhamad Ould Nahwi Mauritanie Cheikh Hadi Ould Seydi Mauritanie Cheikhani Manna Abba Mauritanie Cheikh Mouhamadul Mishri Mauritanie fañ cay rendre hommage Cheikh Arabi Ibrahima Niass Cheikh Abdoulahi Ibrahima Niass Cheikh Mansour Mamoun Ibrahima Niass Maam Abdou Mati Thiam Kossy Mbiteyeen as-Sayida Fatimatu Zahra bint Cheikh Ibrahima Niass as-Sayida Khadi Fati Ibrahima Niass bint Cheikh Ibrahima Niass Ummul Fayda as-Sayida Maryam bint Cheikh Ibrahima Niass Khadimatul Quran as-Sayida Ummu Kalsum Ibrahima Niass Cheikh Baye Mamoun Ibrahima Niass gàcce ngalaama xaw nga tànki waajur ya de wàccoo sa xam fa bëgg Baye jeex ci moom tak képp ku koy nax ci Baye Niass ngay jaar fa baax fa tabe lu mu xam joxe ko nit ku xam njëriñ ku laa biir fa lay xamal lenn taalibe yi fañ lay safoo xadara bi fa lay sagoo diina ji di la tiitaroo ayyadaka Allahu wa nasarak من حبيبي عين